asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali leen seen canal Galsen Tube la canal de youtubeur ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo ki leen koy defal di Pape Modou Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tay bi nag top secret lundi bi nag dañuy ñëw tey ci oto yi nga bàyyi xel bala muy jeex nag dinañ la jox ay tips yoo xamante ne bu fekkee da nga décider def genre canal yi wala nan nga koy mën a defee am ci double monétisation incha allah rabbi conseil yooyu dañ la ko jox ci fin wu vidéo bi. léegi nag canal buy def la li nga xam mooy ay vidéo mu ngi tudd Viral Vehicles canal bi canalu États-Unis la Viral Vehicles boo xoolee 249 000 cas waaw 249 cas wala 249 000 abonnés voilà noonu la muy canal bu am solo donte borom xam naa gëj na def vidéo parce que peut-être dafa manqué temps mais gëj na def vidéo mais nag mu canal bu am importance la waaw bu am importance pour képp koo xamante ni yaa ngi seetaan vidéo bi nga bëggoon a ubbi chaîne wala nga am problème ubbi chaîne tibu canal bu baax la baax na ci monétisation ba pare jafewul a def ba pare li ci ëppati solo sax mais loolu tam ba léegi naa ko denc ci fin vidéo bi voilà ci tips yi fin vidéo bi lañ koy wax incha allah léegi boo xoolee canal bi def na bannière présentable na wala def na bannière loolu moo di nga mu bind si Viral Véhicule voilà maanaam daal dafay def partager ay image oto mais mu nekk image yoo xam ne peut-être mën na nekk loo xam daal nit ñi moom bu ko partagé nit ñi tam dañ ko partagé waat parce que day nekk affaire yu léeg-léeg affaire yu raar ci ay oto wala ay modèle oto yoo xam sax peut-être nit ñi nii génération bu jeune bi duñ ko xam des fois moom bu koy génnee joxe ci information partagé ko voilà mais noonu la tuddee chaîne bi Viral Véhicule boo xoolee bu ñëwee ci accueil bi ji nga def na li nga xam ne mooy vidéo intro voilà playlist par défaut yi nga xam dafay nekk muy vidéo mise en ligne yi nga mujjee dugal boo xoolee gis nga def na 1 an bi mujjee dugal voilà mais même boot bu ñu toppee vidéo yi dañ gis ni même si 2 ans si ginnaaw at yi vidéo yi muy dugal bëri lu am day defal bu amee temps rek defal ay vidéo am dugal noonu la ko jàppoo quoi voilà fii boo xoolee def na vidéo populaire yi si playlist par défaut yi la bokk fii mu def car features and features voilà ngeen baal ma ci anglais ne ko la parce que duma anglophone mais mu tekk daal maanaam xibaar yu jëm ci oto yi ak oto yi liñ caractéristiques yi oto yi ni ñu leen defaree waaw loolu playlist bi loolu la fay joxe quoi voilà léegi bu ñu demee ci onglet bi stop muy onglet vidéo waaw pour xool comme ni ma la waxoon sànq léegi ñu xool boo xoolee vidéo bi mujjee dugal di nga 1 an la def waaw ñu dem sélectionner pour xool vidéo bi mu njëkk a dugal ñu cliquer ko fii trier def date d'ajout la plus ancienne cliquer di nga vidéo bi mu njëkk a dugal mu nekk public ci chaîne bi moo nekk nii voilà moo ngi ko dugal il y a 5 ans di nga am na 841 000 vues voilà ñu retourner ñëwaat ci vidéo yi nga xamante ni ñoom la mujjee dugal voilà léegi boo xoolee xam nga bi mujjee dugal am na at bii même chose am na at yëpp am nañ at ba fan la at bi yem waaw fii ce qui fait que maanaam 1 an ci ginnaaw ñaata vidéo la dugal na 7 vidéo waaw 5 yi ci kaw no 6 yi ci kaw ak benn bi muy 7 vidéo beneen bi boo ñëwee rek bii 2 ans la lay wax voilà bu ñu defee nii tamit 2 ans yooyu ci ginnaaw ñaata vidéo la dugal fii la ba fii 2 ans yi ba fii waaw boobu sax moo tax ne moom daa mel ni dugal nañ xaw a bari voilà ba 2 ans yaa ngi wàcc ba ci vidéo bii voilà vidéo bii la voilà 2 ans yi boo xoolee vidéo boobu la yem fii ba ci kaw kon 2 ans yi si ginnaaw moo tax ne léegi beneen 3 ans ba def na tamit ba vidéo 3 ans yi fii la yem digg fii la commencé moo ngi yem fan la yem voilà fii la yem kon boobu ànd boobu dugalul lu bari voilà beneen bi stop et cetera ba nga wàcc suuf ba mu dem ci yi mu njëkk a dugal voilà noonu la tëddee vidéo yi taxul mu bëri yenn bëri yi quoi voilà léegi ñu ñëw fii playlist waa créé na fi ay quelques playlists communauté partagé wul musul partagé communauté wala boog mu supprimer ko chaîne partagé wul deuxième chaîne fii à propos lan lañ defar fii dafa souhaité bienvenue daal ñi nga xamante ni ñoo ñëw ci chaîne bi di leen xamal ni moom dafa yàgg bëgg oto ba mu nekkee xale ba léegi la ci nekk léegi nag dafa décidé nag di partager maanaam passion boobu moom ci oto yi léegi xam ne comme nit boo amee dara passion rek xam nga da nga ciy gëstu di ci am xam-xam léegi nag loolu moom mu ci xam a gës ne lay partager jàpp ni dina jëriñ ñeneen ñi nga xam ne peut-être moom moo leen siitane voilà loolu résumé fii quoi voilà léegi boo xoolee fii def na li nga xam mooy email pour bu ñu ko bëggee contacter voilà ñu xool ko fii envoyé di nga def na li nga xam ne moom mooy email am pour ko bëgg a contacter viralvehicules@gmail.com pays bi fan la mi ngi ñu defal fii Royaume-Uni la voilà am na Facebook am na tamit li nga xam ne mooy voilà am na Facebook ñu dem xool Facebook bi voilà ñu cliquer xooli ko
xool Facebook lu mu ñuy jox. voilà ñu tëj fii voilà Facebook baa ngi nii bi mu ko bee tam même chose da ci doon partager li nga xam ne mooy oto yi. Facebook bi mi ngi ci gëj a partager le 22 décembre 2019 voilà 2019 la gëj a partager fii ay post loolu xaw na yàgg tuuti voilà ay vidéo am na fi ay photo et cetera voilà ñu tëj Facebook bi foofu la. beneen lien bi daf ne send me your vidéo maanaam ko am vidéo boo xam da nga bëgg mu dugal ko chaîne bi nga envoyé ko ñu xool peut-être lan la def ban site la def wala 8 transfert d'accord. ku ko envoyé 8 transfert ce fichier vidéo mu wax ci wàllu poto dina ko dugal comprendre 8 transfert benn maanaam kii la site internet la bu lay permettre nga transférer ay fichier bi nag lu mu munti nekk waaw audio vidéo image lépp lay transférer voilà. léegi ñu ñëw fii nga xamante ne mooy statistiques yi boo xoolee lu mu ñu defal actif na depuis le 5 juillet 2015 la ubbi woon chaîne bi voilà loolu moo ci am solo. léegi nag comme def nañu revue bi tuuti ci li nga xam ne moom mooy chaîne bi léegi dañuy dem xool pour ku bëggoon a def tibb chaîne bi yan revenu nga ci mën am potentiel si li nga xam ne moom lañu Social Blade wax suñ jógee Social Blade nag man ma jox leen samay conseil personnel di ko bëgg a def tibb chaîne bi voilà. léegi bu ñu ñëwee Social Blade ñu copier turu chaîne bi copier comme wax naa leen bu la neex nga jël lien bi directement am chaîne mooy génn bu la neex dem nga copier même boo xamee bu doon tey turu chaîne boo xam la mais xamatoo chaîne bi fu mu nekk ci internet nga bëgg koo wër te nga xamee nga logo bi mun nga ñëw nga tàppe fii turu li nga xam ne moom mooy chaîne bi li nga def nañ viral vehicles comprendre nga suñ defee recherche maanaam chaîne yuy tudd noonu yëpp la ñuy indil ñu xool ban la ci comprendre li sëpp nag chaîne yi ci ëpp doole ñooy féete kaw su fekkee nag dañoo jël lien chaîne bi directement collé ko fi chaîne bi ci boppam la ñuy ubbil voilà loolu la ñu def recherche bu ñu defee recherche ji nga ubbil nañu ko directement parce que il paraît daanaka moo tudd noonu ëpp ci doole effectivement parce que tur bi da xaw na raa tuuti viral véhicules voilà moo tax directement la ñu ko ubbil léegi boo xoolee lan lañ defal nañu fii vidéo yi nekk total vidéo yi nekk ci chaîne bi 104 vidéo la waaw moom la ëpp lii dugum nombre abonnés yi abonné gum ci chaîne bi 249 000 personnes ñoo ci abonné voilà vidéo yi vues yi nga xam ne total amadugum na ko vues générale ci vidéo yëpp 72 611 249 000 vues moom la amagum voilà pays bi Grande-Bretagne la waaw mooy Royaume-Uni ci wàllum auto yi lay wax voilà moo ngi ko créé wax nañ leen ko 5 juillet 2015 voilà loolu mooy li nga xam ne moo concerné information pour chaîne bi voilà léegi deuxième information bi ñu fi intéressé mooy lan mooy ku def tibu chaîne bi léegi lan nga si mën a xaar comme ay revenu voilà loolu mooy lan mooy li nga xam mooy xaalis bi voilà lan lañ defal fii daf ñu defal fii maanaam par weer chaîne bi mën na gagner $11 ba li nga xam ne mooy $180 voilà li tax nag revenu yi baissé fii waaw c'est normal parce que chaîne bu toog 1 an dugguloo vidéo waaw dootoo ranké loolu la ngeen bàyyi ko xel dootoo ranké voilà te loolu dafa am solo ranké dafa am solo trop te chaîne boo toogee yàgg dugaloo vidéo ranké bi day wàcc voilà boo xoolee fii information ranking yi la ñuy jox fii xam naa lii dinañ ci ñëw bi de Social Blade bi ñu ko fàttewul incha allah dinañ ko noté dinañ ñëw moom Social Blade ci boppam ñu def fii maanaam jàngat ci site bi ni nga ko mën a utiliser pour am information yow même pour sax ci ay site jàmm mais yow ci sa chaîne YouTube waaw dina am information yu bëri yu mu la indil yoo xam ne information yooyu du am ci li nga mooy YouTube tamit nga bàyyi ko xel loolu mën nañ la ko dinañ ci ñëw def ci vidéo voilà parce que yi rank yi lañ indil fii mais comme vidéo bi loolu tax koo jóg voilà duñ ci détail boo xoolee lu mu ñu defal fii estimation par at mën na gagner $135 ba $2200 lañ defal voilà léegi boo xoolee man jàpp naan revenu yu baax la parce que information bi na nga jàpp ni biaisé na tuuti parce que chaîne bu toog 1 an dugalul vidéo YouTube dootu ko dugal ci chaîne yi nga xamante ni maanaam dañuy dox pour monétisation comprendre nga parce que vidéo wóom yi bi ci gën a tuuti 1 an la jëm ginnaaw kon lu muy tekki amatul ay vues yu am solo nit ñi duggatuñ chaîne bi di ko seetaan parce que bu doon kon ne dugg lu bees abonné yi toujours bu dugalee lañ seetaan su ko defee mooy tax sa revenu day mën a élevé mais moom dugalatul vidéo at loolu baaxul ci chaîne YouTube moo tax moo pénaliser chaîne bi mais chaîne bi ku ko jël réplique doxal ko normal di dugal par exemple chaque jour benn vidéo ku ko doon dugal voilà boo demee ba chaîne bi développé comme chaîne bi nu mu développé nga respecté dugal bi continuer ko waaw minimum mën nga ciy gagné ay 5000 ba 6000 li nga xamante ni moom mooy par weer bu dee da nga ko def site boo xam ne site anglais la def ko comme mu nekk site américain comme moom nu site anglophone parce que Angleterre la def wala nga def ko États-Unis wala Canada ba pare information yi ngay joxe nga koy joxe en anglais voilà bu dee nag da nga koy def en français peut-être mën nga dem ba ay 1500 ba ay 2000 bu dee da nga koy def nag di def même site bi di ko def en wolof mën nga ci bañ a xaalis gañ a xaalis bëri ci li nga xam ne mooy
AdSense mais am na neneen noo ci mën a gagné xaalis voilà loolu nag léegi si la ñuy ñëw léegi boo bàyyi xel bu baax muy conseil yi nga xam ne moom la ñuy jox ñi nga xam ni voilà parce que loolu sax fàtte naa toujours dañuy seetaan tuuti benn vidéo waa bii ñu xool ko tuuti voilà ñu wàññi son bi tuuti bi genre course la rek mu dugal ko fii expliquer moom si yan lan lay chaîne bi la ko tax a jóg la doon expliquer fa mu dugalaale benn genre course voilà léegi ñu xool benn vidéo bi mu mujjee dugal après dem xool tam beneen si mu dugal voilà après ñu soog a ñëw ci ñu am kii arrière voilà yaa ngi gis ni oto bi lay wane photo yi di ci wax quoi voilà am na émission buy daw TFM boo xam ne ci affaire oto lay yëngatu oto mag waaw dina def lu mel nii di wane oto yi génn ak et cetera voilà mais seen YouTube bu ko def tamit di nga am potentiel bu bare waaw koo xam daal yaa ngi seenaan vidéo bi te am nga passion oto wala xam nga tuuti ci oto wala sax xamoo dara ci oto amoo woon passion oto parce que loo commencé gëstu ba commencé am xam li ci nekk def coono bi ñu ciy daj ba defar ko technologie ba yëpp da ngay commencé di ko bëgg waaw ku ci lancé tam di kanam tuuti da nga dem ba bëgg oto yi waaw parce que loolu ñi ko bëgg loolu la rek dañoo xam li nekk ci oto yi rek loolu dong la leneen lu nit bëgg tam noonu la ci nekk la xam voilà gis nga léegi bi oto ba am bu modèle bu yàgg la lii voilà gis nga bu ko defee day wane image bi di joxe information ci oto bi gis nga beneen modèle moo ngi nii voilà ñu dem ci beneen vidéo xoolaat ñu wàcc ci beneen vidéo par exemple ñu ñëw ci vidéo bi voilà ñu xool bi voilà gis nga voilà comme nii la rek lay def di expliquer jëlay extrait ci ay yeneen vidéo wala extrait ci ay courses yu gàtt expliquer voilà gis nga ñu demaat ci beneen vidéo bu ñu dem ci gën a yàgg yi xool voilà ñu wàcc scroller tuuti a dem ci yàgg yi ñu dem ci bi mu njëkk dugal sax ñu xool ko voilà boo xam boobu lu ci nekk même design bi dafa ko woon mub la avance voilà yaa ngi gis ni voilà j'espère que kon léegi comprendre nga li nga xam mooy idée bi voilà jeex na léegi nag liñ ciy conseillé koo xamante ni da nga bëgg a def tibu chaîne bi léegi ñaari nit la ma nekk ki nga xamante ni am na passion ci oto mi ngi ci oto xam na affaire oto ak ki nga xam ne xamul dara ci oto voilà ñoom ñaar ñëpp ko mën a def lu tax parce que ki nga xam ne am na passion bi mën na partager li nga xam ni maanaam xam na ko ci oto yi jël benn oto ñëw def ci ay explication wala oto yoo xam dafa am lu ñu bokkale nga ñëw expliquer wala mën nga def vidéo boo xam da ngay expliquer par exemple ci affaire carrosserie oto yi peinture yi ñuy peinture ci oto yi et cetera yeneen vidéo mën nga ñëw def ci pneu oto yi yeneen vidéo mën nga ñëw di waxtaan ci li nga xamante ne mooy lumière bi nekk ci oto yi ci batterie après dugg ci ki nga xam ne am na ci passion te xam na oto mën na def vidéo ci lépp lu composé oto lu si nekk rek mën na ko def vidéo comparé oto yu bëri yu bokkul seen modèles yi ñu am ak et cetera comprendre nga ki nga xam ne xamul dara ci oto nag lu simple la mën na jël photo oto yi bu jëlee photo dem def recherche ci internet oto boobu dina xam oto moom li ñuy defar yëpp information yaa ngi ci internet nga dem da la koy jaral nag nga dem jël information yëpp ci internet après nga liste lépp jël caractéristiques yi nekk ci oto bi yëpp noté ko soo paree nga loolu yëpp nga enregistré ko def sa audio enregistré ko audio boobu nag léegi après nga def oto bi nga doon waxtaane wala oto yi nga waxtaane ci benn vidéo mën nga ci waxtaane benn oto su dee da nga wax lépp oto bi mën nga ci waxtaane ba ay oto yu bëri yu bokkul voilà léegi boo defee information yi nga jël def ci audio yi nga jël soxlawul sax ngay génn ndeysaan te bu vidéo yi soxlawul sax ngay génn voilà boo defee loolu ba pare outil photo oto yi léegi accompagner ko su léegi expliquer foo tolloo rek photo bu mel noonu dugg comprendre nga monter ko defar ko vidéo di ko dugal léegi su ko defee su dee dégg nga anglais nag soo ko mënee def en anglais mooy ëpp doole soo demee ba monétiser ko soo ko mënul def soo ko mënee def en français ba léegi baax na
soo ko mënul def tamit nga def ko en wolof di expliquer oto yi li ci nekk. su boobaa soo matalee 1000 abonnés 4000 la di nga ko monétiser boo ci gañewul yenn xaalis yu baree bari yi tamit am na noo ko mën a utiliser fii Sénégal pour mën ci gañe xaalis. waaw loolu laa la bëggoon wax ci fin bi mooy boo ko defee boo matalee 1000 abonnés 4000 heures di nga mën a monétiser ak AdSense. soo commencé chaîne bi te matalogoo yooyu di nga commencé monétiser nan ngay monétiser waaw par exemple da ngay ut sa téléphone boo tee sa téléphone léegi xam nga Dakar moom wala boog Sénégal ça dépend fi nga nekk foo ci mënti nekk am na fa ñoo xam ne dañuy jël ay oto di ko jaayaat maanaam ay parking lañ leen di wax ay parking am dañuy parqué oto yu bari yu xaw bees ak yu xaw a bees ak yu màgget di ko jaay. léegi nag foofu ngay déplacé nga dem fa léegi waxtaan ak borom parking yi léegi si boo leen utalee client ba client bi ñëw jënd ñoom ñaata lañ la mën jox commission. su ngeen waxtaanee loolu ba juboo yow bu ko defee léegi oto bu si nekk nga filmer ko côté yëpp nga koy filmer dem filmer si biir et cetera ci biir filmer bi nag ngay expliquer waale wala boo mënul expliquer borom oto bi ci boppam wala kenn koo xam ne ci parking ba lay liggéey wala ci garage bi xam na oto bi comme ça nga koy filmer yow moom muy expliquer li nekk ci oto bi yëpp. su paree wax oto bi nag léegi koo xam ne bëgg nga ko mën nga contacter numéro tel yow nag nga def sa propre numéro ci vidéo yi. ce qui fait que seetaan say vidéo oto bi neex ko nga ne oto bi day jaay mu dina la contacter soo la contacter nga mettre ko en relation ak borom parking bi ce qui fait que bu waa ji jëndee ci oto bi ci borom parking bi léegi borom parking bi na la ma jox commission voilà parce que bari na ñuy def loolu dañuy nekk ci parking oto yi mais amuñu oto dañ fay nekk di dem di démarche ay clients yow nag mën nga ubbi chaîne YouTube boo xam ne spécialement loolu nga siy liggéey su fekk actuellement yaa ngi may seetaan nga bëggoon ubbi deuxième chaîne YouTube te peut-être lii ma la wax nii ne idée la boo xam ne mën nga ko def bu ko waaj ubbil chaîne YouTube nga def ko loo xam ne affaire véhicule la tudde ko tur boo xam ne bu ànd ak affaire oto la di dem jëli say prise de vue yoo xam ne yu rafet la moom ngay filmer moo xam ngay photo oto yi di ñëw di ko partager di wax ci oto yi caractéristiques fi ñu ko defaree nañ ko defaree oto bi doole ji ma et cetera et cetera ce qui fait que ñaar ngay am comme ni ma la wax bu fekkee ni dem na ba nga matal 1000 abonnés 4000 nga monétiser ak AdSense comme ni ñëpp def su fekkee tam matalu ko bi nga ko commencé rek mën nga commencé di daal laal xaalis te doo am sax 1000 abonnés waaw parce que oto yooyu am na nit ñi dinañ ko gis su la nit contacter rek automatiquement yow nga def mettre ko en relation ak li nga xam ne mooy borom parking bi bu jëndee borom parking bi jox la sa commission parce que ñu bari borom parking dañuy liggéey ak ñu bari ci loolu voilà même mën nga présenter oto yoo xam ne ay oto location la nga filmer oto bi wax si et cetera waneen oto bi ku ko bëgg a louer mën nga contacter tel nga def sa numéro bu ñu la contacter nga boole leen nag ñiy louer oto bi service boo mën a démarcher la boo xam ne business boo mën a créer la ak sa téléphone ak nga am cawarte déplacé wu dem fekki parking yi di jël information oto yi foofu ak seen mbir yu nu mu tëddee waxtaan nañu ba juboo ci loolu boo leen ci juboo ci ay commission rek mën nga si liggéey voilà loolu mooy li nga xam ne mooy top secret bi ñu leen loon tey ci li nga xam ne mooy site bii di Viral Vehicles léegi nag même waa ji vidéo yi mu dugal tamit mën nga ci basé wu defar say propre vidéo tamit ba léegi voilà parce que vidéo yi nekk ci chaîne bi du ay vidéo yu mu moom propre vidéo am information yi nekk ci oto yi la mi ngi ci internet mi ngi feneen comprendre nga même photo yi mën nga ko jël bu dee da nga am jafe-jafe du xam fan ngay commencer maanaam ñëwal abonné ci chaîne bi topp ko benn vidéo boo jël nga dem xool oto bi mu ci def ban oto la nga dem wëri photo oto boobu ci internet soo waree photo oto boobu soo paree nga ñëw yow nga wax ci moom li mu wax ci oto boobu mën nga koo jëlaat nga reprendre nga wax ko loolu lu yomb la par exemple tey bu fekkee ni waa ji dafa wax ci benn oto mais xam nga en anglais la ko wax léegi da ngay activer transcription yi ce qui fait que waa ji li mu waxee dinañ ko transcrire ci français ce qui fait que yooyu nga reprendre ko rek yow def ko sa liste étudier ko xool li nga ci war a wax li nga ci war a dindi ba mu normal ak li nga ci war a yokk ak yooyu yëpp nga dem uti say photo après nga def sa benn audio boo xam ne wax ju jub xocc nga koy wax soo paree audio boobu nag ngay monter ak image photo yi créé ci benn vidéo après def ci ay mouvement ci photo yi waaw loolu moom ci wàllu montage la jëm nga monter ko ba nga xam daal vidéo bi dina animé dina rafet te li nga ciy wax dina leer nañ information boo xam ne la bu vrai la ba pare vérifiable parce que information ci oto bi la ñi defar oto yi def ko ci oto yi comprendre waaw loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon tey top secret lundi bi kon xam naa dañ leen di jox rendez-vous ba lundi bii di ñëw ci beneen vidéo top secret incha allah rabbi jërë ngeen jëf